waaye da cee boole ubbiku gi mu ubbiku woon ci diggam ak donga yi ba mu doonagul xalifa da caa soppiwu dara bi mu doonee xalifa loola moo di jëwriñ ju mas a teg fi barab ju nekk nga yorol ko daaraam ba dina sa digg yow baddi goo xam ne umpatul kenn ko yàlla sàkk te ngay jëflanteeg Serigne Saliou boo bàyyi ko ci daara yi ñëw fi ngir mbiri da daara ya boo agsee tamit loo xam ne dalaa war a daal di gis koo jëkk a gis ne ko sëriñ bi laa soxla yoon way tax nga daal di mën a gis sëñ bi ca la koo koy nekk foo fekk buntu buñ tëj fu ñu ko ubbee ñu fay njëkk a jaar gis sëñ bi ca ngay bokk waxtu wu mën a doon itam muy guddi muy bëccëg bu sëriñ bi nekkul di julli jëwriñam ju ne fu sëriñ bi mën a nekk sañ nga ko faa fekk bu nit fu mu toog ak doomi sëriñ Touba boo agsee itam ka nga fekk mu wax ak sëriñ bi lu mu am amub cër boo xasee nuyu sëriñ bi may ko as ndiir mu wax ak kooka bu kooka noppee balaa sëriñ bi waxatee kenn daa wax ak yow ba noppi loolu moom ba ni mu làqoo ci loolu la ne bu dee loo xam ne da nga ko yónnee yow ma nekk ci daara ja ki nga ko yónni bu agsee jaar ci ki ko war a lijjanti bu dee téere mu dem ci Serigne Saliou si muy war daas mu dem ci Saliou Jaxate muy dund mu dem ci Serigne Modou Gaye muy lu ñu war a rey nga dem ca Moussa Niang muy matériel nga dem ci Serigne Moustapha Diaw léegi kooka moom da koy dal di lijjanti teg ko ci loxol ki nga yónni woon mu ñëw bu fekkee laaj na kooka gisee ak Serigne bi itam kooku mu war a jaar ci moom mooy ànd ak moom ma teg ko ci loxol Serigne bi bu dee gone bu dikkee saa boo fexee ba gis Serigne bi sëriñ bi dana ko ni looloon ndox maa da ngaa wéri di wala ndax da nga fi amoon yitte bu ko gone gënee dama laa soxla man sëriñ bi da ko naa fanaanal bu fajaree maas googu li sëriñ bi njëkk a lijjanti bu nitu wéri di moom ñooñu bu julee fajar ñooñu fa fanaan lañu njëkk a lijjanti ànd ak ñoom naan kafe laaj leen seeni soxla ku ne mu wéet ak yow laaj la li ngay dox lu mu bu dee da ngay kalaame mu xam li nga kalaame lu mu bu dee da ngay jàmbat mu xam li ngay jàmbat lu mu bu dee da ngaa bëgg a tuxu mu xam li nga la tax bëgg a tuxu lu mu ba ku ne wéet ak moom mu wax ak yow loo xam ni loo tuut boo ko nit liwut yoonu keneen du ca ne jant bi soo ba suuf si sedd itam kees gi sës ci donga yi muy Touba muy ca tool ya fa lay fanaan fa ak ay gone ak lu war a mat ñaari mag ngir lu yëngu guddi loolu itam di rekk di téem naka noonu mu sonne woon nag ci tërbiye gi ci njàng mi ak liggéey bi ak yar bi ni la daa sàkke ay nit di leen jàngloo lu mel ni móol ngir lu ñu yittewoo rek ñu ko mën ne ci daara ji këram gii ci Touba ak kër daara Kamil bañ ko defagul daara Kamil ci 1966 Daouda Sarr ak Balla Thiam ak Moussa Gueye ñañ àndal ñoo ko móol wàllu Aliou Thiaw ak Salña Malakunda ak ñañ àndalaan mu jàngalu leen ñëw bañ man ko ñu jëndal leen machine ñuy ñëw yére yi dongo yi te ñëpp ay takk der lañu réparé matériel bi Masou Sidina Diagne gi ak Modou Ndiaye ak Sall Ñing ñu jàng ko ba man ko jàngal ko gone yi di ko defal seen bopp. léegi noo ngi yéenee dikk andi yenn ci xikam yooyu di ko tàmbalee rek ci xikam bi mu wax ni Sëriñ Touba nee na defar taqoo la laaj ku bëgg a defar nit te mënoo taqoo ak moom awoo yoonu defar ko mu wax nag ni li waral xisa bi mooy daa am commencé ni ñëw fa sëriñ bi ko looloon ndox mu ne ko damaa bëgg a defaru mu ne ko amatuma jotug defaree mu ne ko mënuma ñàkk a defaru mu ne ko kon demal ci fere yi seet koo xam ne maa ko defar mu defar la ba la li jëng nag defar naa ko kon ñu xamee ko noonu naka noonu sëriñ bi li ko daara ji jaral ak lu mu nekk wér gi mu wér ci moom ak ku ci bëgg ànd ak moom ni mu la war a ñoree am na bis boo xam ni ci 84 la soriwut ak bi may door a jógee kër Serigne Souhaïbou bi ma Serigne Souhaïbou yi door a jox Serigne Saliou jataay boobu Serigne Falloum Serigne Souhaïbou fekke na ko ak Serigne Dame Xuma ak Serigne Dame Mbacke ak Serigne Moustapha Diaw ak yeneen i jàngalekat yu bari fa njàpp na la woon Serigne bi dafa wax ni ànd ak man de lu jafe la ndax li ko tax a jafe moo di liggéey bii may liggéeyal Serigne Touba ci muy wàllu tërbiya
moom képp mooy sama wàll ci lu ma war a def leneen lu ma mën di def ak nafila la waaye sama farata mooy tërbiye gi képp ku ma ciy dimbali nag ma am yaakaar ci yow ba di la ci dugal bala nga koo mën dangay nangoo toog ba noppi ndax gone yi moom dañuy toog te yow mi leen di yorit moo xam da nga leen di jàngal alxuraan wala xam-xam wala nga leen di yar wala nga yànd ak ñoom di liggéey lu mu ci mën a doon boo toogut du sotti ñàkk mën a toog gi daal muy ku nekk ci daara ji muy ku leen di taxawu ci la gàkk bi ne moom laa gën a ñàkk mën a xajoo itam ci lu mu doon daal di nag ni ñàkk a toog nag li koy waral mooy am lu la yitteel loo mënut a bàyyi seen yitte yooyu nag laa bëgg ngeen muñ ko jaay ko Serigne Touba te xam ni toolub Serigne Touba bii nga xam ne dama cee amu sas di ko bay ngeen ànd ak man di ko bay ku ci lu ci ñoree jaaree ci loxol kenn boo fi jógee aajo yoo amati Serigne Touba dana ko faj te itam li aajo yi ngeen di dox yëpp de ba tey ngeen mën a